boo temps waxal li xew yow la ñuy déglu na leer nag. maa ko indil justificatif yi ma indil ko justificatif yi mu ne ma Ablaye Mamadou Guissé de maa ngi koy woo mais boobu ba tey jotuma ko. woo ko soo ko jotee ne ko capitaine Badjéju nee na nga rappelé ko après si laa jot Ablaye Mamadou Guissé ma ne ko capitaine Badjéju de mi ngi lay woo si la ko woo mu jot ko mu dem ñu auditionné ko bi ma paree ma jël samay dossiers yëpp jébbal ko ki nga xamante ne mooy capitaine Badjéju jox ko dossiers yi c'était au mois de mars 2023 boobu ba tey nag pour man enquête bi jeex na pare nañ ci parce que liñ ma laajoon jox naa leen ko liñ ma nekkoon si sama ndodd joxe naa ko ba tey nag ma xëy yëgoo ma convoqué ma suba ginnaaw bi ñu ma convoqué nag suba lañ ma convoqué mais tey dama gis ci presse bi ñu bëri ñoo xamante ni convoqué nañ leen tey ku ci mel ni Baba Amdi parce que si ñoo bokkandoo woon benn réunion nekkoon Russie ku mel ni Sadia Gueye ku mel ni keneen kii Amadou Mbaye di nekk. yàlla baax na frère boo demee rek bu nekkee defoo rek duñ la def dara boo deful rek garaawul yow demal ci jàmm rek. man nag liste arrestation yi li ma si jaaxal mooy xalif général kulli kaa wër kuy kaa Sénégal ci moom nga ko jàngee ci moom nga ko gisee moom ba muy kaa boobu man maa ngi nekk CM2 di dégg Tange Tandian malheureusement il a été arrêté yéenoo ma ko mais xaalis bi tamit foofu mu wax moom it lan la séddale lan moo ci wàllam et tout arrestation actuellement bëri na ministère de la santé mi ngi mel ne tàkk ko ñi siiw ñi rek leen lim de ñi siiwul yaa ngi fees del en fait rapport bi 5 rapport la dossier bi dossier bee bari actuellement daal danga sa mbokk boo gisatul te noonu liggéey même bu liggéeyul ci santé sax boo gisatul wari ko 100 mètres te gars yi dañ lay convoqué dikk nga ñëw ñu placé la jox la mandat dépôt transféré xaalis bi da génn amul solo àdduna amul solo man dégg ça me fait mal au cœur franchement parce que ay sénégalais kaso kenn yéenewu ko kenn mais ñi dañu bëggoon toroxal ay 1000 millions on parle de 1000 milliards ay xaalis sëñ Mountakha bi ñeen di jël koo xam ne taalibe yi dañuy liggéey ba sonn yëkkati jël seen cër jox seen sëriñ yëkkataal yërëm Sénégal citoyenneté bi mu nekk moo xam ne kilifa la ci réew mi ñuy séddale mënul bañ Sadio Mané topp stade yi daw ba ñaq yëkkati xaalisam jox leen gis nga ñooñu seen xaalis mënul nul parce que seen xaalis dafa leew dafa barkeel moo lekk yenn xaalis yi mu passé inaperçu yow tax je sais pas en plus gis nga dafa am benn affaire bàyyi na journalistes yi commencé ñéeg di faral ay pouvoir yow jàng nga état fayalu la nga def université yaa fayal sa bopp wala état moo la jox subvention nga dem jàng pourquoi ngay fi toogal état toogalal sa bopp parce que ma ngay jàng kenn fekk siw la léegi loolu mooy andi nag problème bi état yi wàcc ci état ñëw ñu jàpp la parce que da ngay far il faut que tu sois neutre gis nga adduna bi lu mu métti quand ba tant que yaa ngi jub rek doo sonn moo tax bu ñu naan waaw les règles dëkk bu bees bi et tout Diomaye mosoo leen fekk ci mu toog ci kañ bi wala waa cybercriminalité di jàpp koo xam ne deful dara wër di jàpp mel ni cuba dof déedéet dañuy jàpp ñi nga xam ne dañoo def boo deful duñ la jàpp. tiit am na de am na ku tiit de Tange Tandian garda wi yee ko tiital nee na ñun woo démb yëpp dañ leen a garda wi nee na ñun woo ñëpp dañ leen a garda wi waaye yow ak sa dossier yu bari yooyu yow jàpp naa ne boo demee yow instruction ngay dem instruction ndax sa dossier yi daa bari du neex a liir te juge bi semaine bu jot benn paas la ciy mën a liir yow kon faaw dañ lay garda wi après mandat dépôt la après juge bi jël semaine bu jot mu liir ci sa dossier yi benn paas te dossier yi ngay wane fii nag wax dëgg yàlla taas amul njariñ. asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen ziar réew mi kenn ku nekk wulli ba nga tippoo gars yi ñoom kii rapport Cour des comptes bi génne affaire Covid bi première vague arrestation yi deuxième ba troisième ñoom foofu lañ dem samp ji man sampuwuma foofu man maa ngi dem samp ji ca post Facebook yi yow lii neex na lii yàlla bu mu gaaw a jeex barki yàlla wër na yàlla yow Facebook baa ngay toj Thierno Alassane Sall daa ñëw paste lii la ko sànni seen wax Waly Diouf Bodian DC port autonome bu Dakar Waly Diouf a ngi nii yéen mais lu mu neex Thierno bokkum posté ne Thierno lii la posté wuy leen ma Guy Marius Sagna moom ponkol bi la àppoo guy lii la xëy wër na yàlla lii dafa woo koog lii konkorog la bii naaxi man ci Facebook man moom maa nga samp ci Facebook man
diggante ñi tudde booy Pastef yi ak ñi tuddee ponkali opposants yi ñi nga xam ne ñoom lañ tudde ngandi ñi nga xamante ni si ñooy kii wóor na yàlla seen poste yi ñu ngi may yóbbu àllaaxira maa ngi dee jël leen yii prêti poste yu neex xaw foo leen nekk waaye Facebook baa ngay toj moom Facebook bi poste yaa nga mel ni tuq sa boni si saañ ba yow saa misel xaw moo ne nii nga ñàkkee yar ci mag de yow kii sa grand frère la saa misel doo xool ni ngay waxee ak moom ot coup de justice bi dina am liggéey par force par A ou par B wax maa ngi dee laa ilaaha illallaah sama dënn baa ngi metti wóor na yàlla yéen Facebook dara dàq ko dem leen ngeen toog ko ngeen xool. man nag liste arrestation yi li ma si jaaxal mooy xalif général kulli kaa wër kuy kaa Sénégal ci moom nga ko jàngee ci moom nga ko gisee moom ba muy kaa boobu man maa ngi nekk CM2 di dégg Tange malheureusement il a été arrêté yéenoo ma ko mais xaalis bi tamit foofu mu wax moom it lan la séddale lan moo ci wàllam et tout arrestation actuellement bëri na ministère de la santé mi ngi mel ne tàkk ko ñi siiw ñi rek leen nim de ñi siiwul yaa ngi fees del en vrai rapport bi 5 rapport la dossier bi dossier bee bëri actuellement la danga sa mbokk boo gisatul te noonu liggéey même bu liggéeyul ci santé sax boo gisatul wari ko 100 mètres te gars yi dañ lay convoqué dik nga ñëw ñu placé la jox la mandat dépôt transféré xaalis bi da génn amul solo àddina amul solo man dégg ça me fait mal au cœur franchement parce que ay sénégalais kaso kenn yéenewu ko kenn mais ñi dañu bëggoon toroxal ay 1000 millions on parle de 1000 milliards ay xaalis sëñ Muntaxa bi ñeen di jël koo xam ne taalibe yi dañuy liggéey ba sonn yëkkati jël seen cër jox seen sëriñ yëkkataal yërëm Sénégal citoyenneté bi mu nekk moo xam ne kilifa la ci réew mi ñuy séddale mënul bañ Sadio Mané topp stade yi daw ba ñaq yëkkati xaalisam jox leen gis nga ñooñu seen xaalis mënul nul parce que seen xaalis dafa leew dafa barkeel moo lekk yenn xaalis yi mu passé inaperçu yow tax je sais pas en plus gis nga dafa am benn affaire bàyyi na journalistes yi commencé ñéeg di faral ay pouvoir yow jàng nga état fayalu la nga def université yaa fayal sa bopp wala état moo la jox subvention nga dem jàng pourquoi ngay fi toogal état toogalal sa bopp parce que ma ngay jàng kenn fekk siw la léegi loolu mooy andi nag problème bi état yi wàcc ci état ñëw ñu jàpp la parce que da ngay far il faut que tu sois neutre gis nga adduna bi lu mu métti quand ba tant que yaa ngi jub rek doo sonn moo tax bu ñu naan waaw les règles dëkk bu bees bi et tout Diomaye mosoo leen fekk ci mu toog ci kañ bi wala waa cybercriminalité di jàpp koo xam ne deful dara wër di jàpp mel ni cuba dof déedéet dañuy jàpp ñi nga xam ne dañoo def boo deful duñ la jàpp. salaamaaleykum père maa ngi fi may liggéey fii laa lay tontoo nga ne Sonko mu sell mi nee na ñu liggéey te bàyyi wax ci wax defarul am réew père fi ma nekk di liggéey nii fii laa lay tontu ñoom président Ousmane Sonko ñi nga xamante ni ñoom lañ jox ay poste de responsabilité muy ministre yi muy DG ak ñeneen ñoom li leen war ñu ngi koy def ñoom ñi ngi liggéey te nekk ñu di lambar ci plateau yi te fuñ ko ubbee seen gémmiñ rek ku ci nekk ci sa département liñ la dénk ci ngay wax fulla ak fayda politique sax defuñu ko ñi ngi liggéey ba am na ñu naan dañoo bàyyi seen ay base nañ delluwaat ci base yi mais yittey askan wi ci lañ nekk ñoom mais ñun ñi ngi fi ñuy liggéey man guddi lay wàcc léeg-léeg ma liggéey wàcc ba 5 heures du matin wala ay 6 heures du matin lay wàcc léeg-léeg ma wàcc ay 23 heures et quelques minuit comme tey di liggéey sama liggéey waaye du tee li ñuy liggéey ñoom ñun président Ousmane Sonko li ñuy liggéey dafa ànd ak leeral parce que dëkk bi dafa bëri ay yàqkat bëri ay manipulateurs yoo xamante ni buñ leen bàyyi rek du baax donc ñun dañuy liggéey mais temps bu ndaw bi ñu am dañ koy jox suñu réew gratuitement soxluñ ci dara loolu moo tax ñuy wax te dara duñu tere wax bu soobee yàlla bu wax jotee leeral jot dinañ leeral terewul ñu liggéey parce que ñaanuñu kenn dépense ñaanuñu kenn lu ñu fay suñu location ñaanuñu kenn lu ñuy defee suñu ay business bopp dañ koy ñaq pour di ko def mais temps bu ndaw bi ñu am suñu réew jaral nañu ko ñu jël ko pour leeral askan wi ci yàqkat yi ak manipulateurs yi nga xam te ñoo nekk Sénégal loolu la nga xamee ko noonu te yow it xam nañ la bu baax a baax noppi woo de père noppi moom defoo ko waaye liggéey bi ñuy liggéey ñun ñu président Ousmane Sonko liggéey bi ñuy liggéey dafa ànd ak leeral te ci mel ni ñun ci loolu lañ nekk leeral loolu kese la donc président Ousmane Sonko mel nañ liggéey gisuma ko nag fu président Ousmane Sonko waxee ne liggéey da àndut ak wax loolu moom sa waxi bopp la mais woo na nit ñi ci liggéey woo na nit ñi ci jubal ak jubbanti te fu ñu génnee ñoom ñi nga xam ne dañ leen jox ay poste de responsabilité man amoo poste de responsabilité sama liggéey bopp laa yor waaye temps bu ndaw ma am incha allah
dinaa ko jox sama askan naa ko jox sama réew pour leeral ndax yàqkat yi nekk ci réew mi. mbooloo la sortee rek génnee la ñu ñëpp ñu séddoo. sama gars yi déjà enquête bi day door quand je vous dis enquête bi day door mooy day door actuellement 9 rapports mais ñi ñu jàppagum ñu xaaral ma waxal ma limal leen ñi ñu jàppagum yëpp pour le moment. pour le faux Covid jàpp nañu Ousseynou Ngom d'âge du ministre de la santé Babacar Sène directeur de l'hôpital Kaffrine jàpp nañ ko Mamadou Ndiaye directeur de la prévention jàpp nañ ko Moussa Sam Daf directeur de l'hôpital Dalal Jàmm dedans Lamine Diallo comptable de l'hôpital Youssou Mbargane dedans et Alioune Badara Diop comptable de l'hôpital Pikine waroo woon point Pikine boobu dañ koo convoqué le 15 avril mais dañ koy jàpp actuellement dëkk baa ngi mel ni Lido ñu guuxoon ñëpp ñii ñi ngi jël yoonu Bambey ñii yoonu Ngunjaan Kaba Seew Bambey séeréer Bambey taax Jurbel dem uti ay sëriñ ñii nga dugg ci àll Casamance ba ñii nga yónnee Inde réew mi jaxasoo na ñun nag pauvre yi mosuñoo lekk suñu xel dafay dal di tëdd na la suñu ginnaaw ne ban mais en tout cas li ngi benn jàmman nga ci mënti am bëri nañu ne ci dëkk bi war ñoo défendre mais ñu ñàkk yërmande lañ parce que ay directeur hôpital Pikine toi tu dois avoir la passion d'aider mooy faj nit kuy faj da ngay am passion jàppale pas pour jël ci ay nit. Macky Sall nag li ñu ko mën a wax mooy merci il est tombé il a fait tomber tous les mauvaises graines du Sénégal képp nga xam ne yow dangaa bon bokkoo ci rek tu vas tomber en tout cas daal force à leur famille ñoom bu ñu duggee nañ génne rek àdduna amul solo ah alalu mbooloo la sortee rek génnee la ñu ñëpp ñu séddoo.